Omar tey nan ngay dundee grève bi nga xamante ne yéen a ngi koy dund. grève bi xaw naa neex xaw naa métti ndax soo xoolee les professeurs dañoo jël la grève tekk seen bakkan des fois ñu xeex des fois ñu mer des fois ñu xulo waaw man nag noonu laa gisee grève bi quoi. léegi yow da nga ne xaw na neex tamit lan moo ko neexal. waaw man des fois da ngay ñëw fii wàcc da ngay ñëw 8 heures mbir ba 5 heures waaye mais des fois da ngay ñëw 8 heures def cours ba 10 heures waa dem añi daawoon añi mais ren da ngay ñëw 10 heures waa dem ñibbi añ waaw loolu xaw a neex. tey jii Omar nga ne looloo neexal grève bi nga foog ne tey yow nga nekk ndaw instant bi say waajur ñu ngi xaar ci yow jàng waroo rek taxaw ci média yi revendiquer li nga xamante ne arrêté grève moo gën nga ne grève bi dafa neex. mais grève tamit taxul na ñun ñu ngi jàng bu baax mais tamit 10 heures maa aujourd'hui aussi c'est un autre jour. dafa war waa ñu dem añ ñëwaat waaw loolu tax mën na waa daa neex. tey jii ban message ngay lancé ñi nga xamante ne rek ñoo yore kuréel gi jëm ci wàllu jàng ak jàngal. waaw man moom ñooñu maa leen di lancé ni su ma soñoon waa ñu ñëw defal ñu cours na ñun dañoo war a lu ñuy wax préparer suñu avenir ëllëg waaw examen yi yooyu xam nga rek maa ngi ñaan Macky Sall waa na jox gars yi wàlluñ moom ñi nga professeur yi waa ñoo sonn quoi professeur dañoo sonn dañoo ñëw fii xoolal def leen neex mais ñee war leen a fay ñu ne wax dëgg yàlla. tey jii sa moromu